TV Baol Shop Bamba Xewal Daaru Xuddoos Sant Yàlla boutique ak Lotte Sare cosmétique ñoo leen di may seen série Boy Seck ak Manumbe waaw Modou comme niñ ko waxee woon rek suñu frère bi day takk jabar fan yii te moom xam nga comme que nekk fi ñu ne nañ ko indi si yow ndax marché bi yow lañ fi gën a xam ci kuy jaay tissu yu baax original bëgg na nga woon ñu tissu bu baax ak glace am dara waaw ak des ñaay waaw lii rafet na ci moom de ah. waaw koy rafet na moom rose bi sax moo may aaraat. bii mën na koo sol ci guddi gi xam nga bii ci guddi la waaw basin bii mën na koo fee basin bi original la. lii jasneer bi la de. original original sax am na fii la jëlee beneen couleur comme que rose bi moo nekk ah mais bleu bi rafet na. mais xaw na niróo bii doo ko nga yaakaar ci sang bi. mën nañoo jël bleu bi waaw vert brodé dantel brodé def ko odes bii bii rafet na mais yow brodé yi lu muy jar. bii baax na ci yéen. waaw bii baax na est-ce que duñ jël ay honnête la quoi. ay odes lay bëri ak rouge bi ak tissu bi ci suuf
yaay yaa ma sa dëgg waay ali yàlla mu doon dëgg waay ko yóotu waay waay ay amul mais fuck you la amul mais fuck you waaye yaa fi nar a dee di jigéen nga xoolal rek sa jëkkër ji waaw moom mu ngi nii kuy sama tey xaral sa bopp xarul la yow na waaw ma ngi waay waaw ka moom jëm jëm ci ñaar bi ay waay ay itu mah kerja hilang akhir mana namanya kau aku ibadah nawai jebuk cedam nawai jaay bu baax ñu passé xam suñu baax ak loolu mooy sama objectif mais si ñëpp ñu liggéey ci man tamit ñu bëgg na doxee loolu quoi xel bu baax kenn tamit plan bi dina yomb rek sa bénéfice bu weesu 25% ki ko weesu ak 25% rek sa bénéfice